ñangi delu di yeesal suñu njëbbal tay ñaan nga ñaanal nu ba ñepp ñi nga xamne teew nañ ak ñi fi bëgg teew li nga xamanteni ni mom lañuy sakku sun borom defal leen ci tawfiix ci barki yonenti bi ya yow tam yalla nang ci yag lool nak yalla nang ci yag lool té yalla na la yalla may guer na la yalla may guer donc yépp ma sé di la ko ñaanal yaaka na yalla dana ko def ñoo ngi sante bu baaxa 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 baax ci nit bi nga xamanteni mom nga ñu jité ak ni nga ko doxalé ci sante bu baax amuñ ci ben rëcc ñu ci gërëm suñu borom nit ñu ko tanal ndax taw feex la ndax wax dëgg yalla yow mom ko yalla jagleen muy ak kiram taw feex la waye dul kon nak ñu ci sante suñu borom bu baax baaxa baax di ñaan yagale fe fek barku serigne touba alhamdulillah assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bokki talibé Je suis venu à la maison. Ñi ngi ñaan ñu fulal lako tay itam bëgg ko Serigne Touba la ndax mom ñu ne magal nako ko tambalé ci bernde ba ci bind ay xataay ay fagutif ay ñaan ak luñu mëna xam luñu mëna kon nak magal ko defé ndigal la ndigalam la ci kaw nu samonté nim ko santané ni koy fatali wat nogi fatali wat bokk yépp ñu no bolé muy terbié ci mom rek ci gattal jaamu yalla ak liggéey liggéey sëriñ bi té loolu nak ci jëriñé ni rek moy sélal at mu jot nu fatali ko ndax moy lepp lepp selal moy lepp xasse am dara manki kon nak neena nañ koy bayyi xel ci loolu la fi rawate ñuy bëgg defé lu baax nañu jital yeena ju sel andak pas pas bu lab te japp ni ñu koy defal mi ci sun wet bu boba seytane duñu manal dara te lepp lu yaq itam duñu manal dara bakkan ak aduna itam duñu mana fabbe nan gëna farlu itam ci yar teggin ndax yar moy teggin yar moy terbiya moy xam lol moy xam lu jikko yu baax yu rafet moy xam lu jikko yu baax yu rafet ci diko melawo teggin ci set lolou ñor nako
serigne bi kat lolou ñor nako.